maaleykum tey moom jarul sax nuyoo waaye dogg naa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul li maanaam politique ñu bëri du ñuy gis ma ciy dugg du ñuy gis ma ciy wax du ñuy gis ma ciy détail du ñuy gis ma ciy débat waaye Cheikh Ahmadou Bamba xam na ne Ousmane Sonko amel nga Sénégal njukkal maanaam bi ma xoolee image yi tey sama yaram dafa daw bu ëpp na xam naa nag lu mën a xew mooy ab soññaat xam naa sax jàmbaar nga ndaanaan nga gor nga garmi nga jaayantekat nga waaye ngir jëmu Sëñ Tuubaa yoon wii nga tege ba ñu tege la fi ñu la teg na nga ko continuer man de wax dëgg yàlla du ma wax ci politique maanaam nag man moom yow laay toog loo wax waaw laay wax ndax parce que kenn ku nekk nag bu ñu ñëw kenn ku nekk am na koo xamante ne moom nga àndal man même bu ma ko daan nëbbit xam nga politique moom des fois day toll foo xam ne du ñu mën a ñàkk a wax waaye tey bi ma gisee image yi sama yaram dafa daw ba ëpp na ma xam ne Ousmane amel nga réew mi njëriñ xam nga président Diomaye mooy président kulu sénégalais mooy sa président mais Ousmane Sonko maa ngi lay ñaanal maanaam xam naa lu ma la war a ñaanal sax réew mi ñaanal nañ la ko mais am nga soññe de te am nga liggéey bu rëy ci réew mi am nga liggéey bu rëy ngi lay xaar boo xoolee jeunesse bi fañ la tegoon ba fol la tey dafa yokk man li ma gis mooy dafa yokk yaakaar gi dafa yokk maanaam jom ji ci booy dañoo yokk ngor gi dafa yokk ba ci mag ñi maa ngi lay ñaanal yàlla yen bi oyof man nag tiit naa parce que niñ la toppee woon ba léegi découragé gisuma ku découragé ñi la jàppoon gisuma ci ku découragé waaye rik waaye ngir jëmu Sëñ Tuubaa na nga gën a jaayantewaat bu baax gën a dolli yërmande ci réew mi gën a wàññiwaat dund gi ndax parce que dund gi moom moo xaw a jaaxal gars yi ak café gi waaw surtout café gi waaye en tout cas tey moom xol yi dañoo sedd lool dem ñu amoon nañu yéene dem nag mais bég nañ bu baax yàlla na yàlla yombal lépp barke Cheikhul Khadim ak xasiday Sëriñ Tuubaa yi